waan lay fay asalaamaaleykum wa rahmatullah man la imaam Ibrahima Fall ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen sant di leen gërëm di masawu ñëpp nag ci xew-xew bii di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci yàlla la ñuy jógee ci yàlla la ñuy dellu di wax ne yëf yi métti na lool ñu ngi masawu jullit ñëpp di wax ne Serigne Aïssa perte bu rëy la ci diine perte bu rëy la ci tarixa bi waaye perte bu rëy la ci kër Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu li ci xew nag dafa lëndëm suñu xel lëndëm na suñuy xel metti na suñu xol li ci xew mooy ne dañoo toog rek ñu wooñu Serigne Aïssa gis nañ ko ci teen sàngam ci boori ay 22h ci guddi ñun lañ ci jot waaw léegi nag bi loolu amee gis nañu ko ñenn ñi ñi ngi interprété di wax loo xam ne xamuñu ko te maîtriser wuñu ko naan dafa xaru te fi ñu waxee ne fa la xaru képp ku ñëw fii sam xel lu mu naqadi ak loo bañ sëñ bi ak loo ko añaane war ngaa xam ne fen wii jubut rafetut te mënta nekk ndax fii nii amul benn nit laa wax de waxuma gone kenn mënta yéeg fii dugg fii ku fi dugg dañ la fay dugal waaw moo tax ku fi génne it dañ laa génne moo tax am nañu ko fi dugal am nañu ko génne loolu rek la. naka la ñu ko génnee. naka la ñu ko génnee dañu toog ba ay guddi ñu woo ñu ñëw bi ñëw sapeur ñëw ñu fekk fi gendarme fekk fi service d'hygiène bi ñëwee ñu jël seen escalier yu seen échelle yooyu moom la ñu teg ñoom yéeg ci biñ ci yéegee ca kaw ci la ñuy dugal buum lonk buum génne ko. bu fekkoon ne ku fi yàgg la ku yàqu la 22 jours boobaa konoon duñ ko mën a génne noonu konoon fii bàmmeelam lay doon yàggu fi ba mu réeree dañ ko kidnappé woon yóbbu ko ñan ñoo ko yóbbu woon ñan ñoo ko téye woon ci yàlla loxo la nekkoon bu yàgg ba léegi ñuy wax di interpeller état fu mu ne ñu ne ñu fu mu ne da ngeen ko gis 22 jours xamuñu fu mu ne fan lañ ko yore woon ba xëy ko andi ko fii tey xëy ñëw ñu naan benn xaleb sàmm moo romboon fii am na lu koy xeeñ mu woote xaleb sàmm lu mu xam ci affaire gendarmerie ku mën a woo ak lan moo ko mën a xeeñ fii nii ci teen bii nii dégg nga di lii dafa xiyaas wul ñu ne la fii nit moo fi dugg nit lañ fi dugal moom mën na nekk waaye nit moo fi dugg mënul ne yaa ngi dégg léegi nag ñu teg échelle biñ tegee échelle lonk ko dajji fii génne ko dajji bii nii nekku fi woon sapeur yi ñoo ko toj donc fii da ngeen yéen ñi sapeur ñoo ko daaj. waaw sapeur ñoo ko toj biñ ko tojee pour mën ko ci génne ndax fee mënuñ ko faa jaarale pour génne ko fa moo tax ñu toj ko dégg nga di doog ko fee mën a génne loolu mooy li nga xam ne biñ génnee nag ñu ne nañ ko autopsie ñu ne dañ ne procureur moo joxe ndigal neen nañ ko denc foofu fii lañ ko naroon def ñu bañ ñu ne kon lu mu bon ñu denc ko ci ay toolam mais biñ ñëwee bii ci guddi dañ ne leen fii sëñ bi du fi ne daañ saisir procureur général wax ko ni mu demee dégg nga de ñu autosaisiru ñu jëlal ñu ko ñu génne ko ñu autopsie ko ñu delloo ko ay bokkam ñu yóbbu ko ci dëkk ba mu dëkk ñu rob ko ci pegg ay bokkam seen xel dal lu mu néew moo tane ñu naan la ma nga feek ma nga faa loolu kenn du ko def. ci weewu bay de corps bi jamono ji kenn mënu ci def autopsie ndax dafa décomposition dafa avancé. loolu du dëgg waaw loolu du dëgg ndax ñi ko téye rob ko nekkul ne sappoor ñoo ko téyel seen bopp sax rob ko taalibe yi ñoo ko téyel seen bopp rob ko su fekkoon ne décomposé no ba nga xam ne mënuñu ko laal kon sappoor du bàyyi taalibe di ko fab di ko dugal ci biir bàmmeel c'est normal ndax taalibe yi ñoom ñoo dem jëli ay darab laxas ka ci dégg nga de jël dugal ko ci biir armeel bi kon loolu bu ko taalibe yi defee kon te ay cër lañ téye bu yàquwul kon bu yàqu woon loolu même bu yàqu woon it mën nañ ko autopsie n'est-ce pas ndax nit rob nañ ko ay fan ba pare ñu wëlbatiku amuñ ci la leen leer ñu dem dindi ko autopsie ko ba ñëpp xam ci lu leen leer lii nag dafa ñaaw ba ëpp dayo te li ko waral yëpp mooy min sarri xaasidin isa xasara ayu aji añaan bu jógee di la pexeel lii yëpp pexe noonu la te sëñ Issa añaanewul kenn sëñ Issa xañul kenn sëñ Issa dérangé wul kenn lu waay am mu jàppale la ca lu mu am alal dimbale la boobu dee daraja buñ jagee mu jox la ko waaye ay noon jub ne daañ ko yàqal ba yàqal réew mi loo xam ne perte boo xam ne kenn xamul foo koy jëlee ak foo koy rattrapé kenn xamul loolu lu ñaaw lii nag ay jullit ko def du ay yéeféer de ay jullit ko def ñi koy def dañu wuyu ay taalibe Cheikh kenn xamul lu xew léegi nag bu yàgg ba léegi ñi ngi wax. dafa am ñoo xamante ne dafa joteloon ak ñoom. jotewul ak kenn sëñ Issa mësta am ko xam kum joteeg mësta am waaye bañ am na ay ñoo xam ne lu yàlla bind ñoo ci gën a bon nekk ci diine ji nekk ci tarixa bi bon añaani nit waaw añaani nit
ñun lu ci ñu xam yooyu añaan yooyu ci nit koo xam ne dafa la dara dégg nga de lu mu am ngeen bokk loo am mu bàyyee la ko nga fexe ba ut ay nit yoo xam ne ab lobby di xeex sëriñ ji di leen yàqal di leen détruire di leen xas di leen saaga amul sëriñ bu ñu saagawul Sénégal amul sëriñ bu ñu waxul lu ñaaw Sénégal waaye bii nag da cee gën a ñaaw bii jam-jamu xol la arab nee na jurxul lisaani ka jurxul yadi jam-jamu làmmiñ moo gën a ñaaw jam-jamu xol lii nag dañ cee jam nit ñi bu kenn ku jàpp ne sëñ Issa la da ngaa réer lii ñëpp lañ ko def lii dafa metti ku ne lii ñu ko defoon keneen ku dul sëñ Issa sax mu naqadi ñu rawatina ñu def ko ku ñu xam liggéeyam ci diini ji xam liggéeyam ci tariixa bi 400 daayira sëñ Issa sos na ko national international li mu may ci ijaaza li mu may ci wirde kenn xamul nu mu toll ay ndaw yu mu defar yoo xam ne naan sàngara tux rek moo doon seen yitte mu fexe ba génne leen ci ñoo xam ne football rek moo doon seen yitte mu fexe ba def leen ay noddukat def leen ay jàngkati alxuraan ak taggkati rasulillahi tëggkati sabar yi mu détourné leen def leen ay taggkati yonent bi macha allahu taala xale yi bu bon mu ne jox leen ma defar xale bu bon mu ne jox leen ma defar xale bu bon ñëw mu defar la delloo la say waajur nga dimbale leen loolu moo nekkoon métier am loolu moo nekkoon missionnaire am ba tey jii ñi xam ne dogalu yàlla moo wàcc ci moom wa kullama qadarahul qadiru narda bihi fa innahu jadiru Cheikh Alhaji Abdoul Aziz nee na lépp lu yàlla dogal rek ñun gërëm nañu ko waaye dogal bii de diis na lool tiis na lool tey bokk ci coow li xam li xew a ko gën incha allahu taala wax nañu état dégg nga ne ministre dégg nga de l'intérieur macha allah ministre de la justice ak état bi ñu leeral lii dakk ci réew mi xam nga yow ku réer kilifa gu toll ni Serigne Issa ñaar fukki fan ak ñeent ñu di ko wër nga gis ko nga jël mën koo rob benn kenn teeweewu ko lu dul benn ci ay xale amul benn kilifa boo te yàquwul même bu yàqul da nga leen war a woo ne leen kaay leen mi ngi nii seen néew a ngi nii nu ñu xam ñu def ko buñ koy rob ñu rob ko mais waxoo kenn dara jël ko rob ko affaire bi luus na am nañ ci lu ñu metti lool nag am nañ ci lu ñu metti ba ca kanamu yàlla waaye nag lépp delloo nañ ko ci yàlla mi nga xam ne mooy atte way atte ñi yàlla ñu yàlla atte ak ñiy jëf-jëf moo déggee sa wax dafa mel ni da ngeen a fekk ñu rob ko ba pare non biñ koy rob ñun ñu ngi fi ndax biñ koy rob sapeur a ngi fi police a ngi fi macha allahu taala service d'hygiène ñi ngi fi man ña nga ko rob na le fële nga gis ña nga ko rob woo nañu procureur général dañ koy génne dañ koy yóbbu autopsie ko buñ ko autopsie ba pare jox ko ay bokkam ñu yóbbu ko seen dëkk rob ko ci pegg ay waajuram loolu la ñuy def incha allahu taala. mel ni loolu moo waral teewaayu taalibe yi fii nga xamante ne jamono ji ñu ngi fi fes. loolu moo waral taalibe yëpp ñëw fi teew fi macha allahu taala di ko naqarlu foo xalaat nag nit jógee na fa fii nii raison bu ne tey ba nga yëgee affaire bi da ngaa départ jëm si fii yëg ni sëñ Issa foo masa ne fekk na la fa lu mu am bokk na koog yow loo am mu bàyyi la ko sagal la ci sa biiri bokk ngay tudd mu ñëw ngay dëj mu ñëw ngay ngénte mu ñëw nga am daayira mu ñëw nga am conférence nga ñëw nga am gàmm mu ñëw loo mën a xewle boo ko yëgalee sëñ Issa mu ñëw jël alalam def ca nit ku baax ku mel noonu dégg nga de moom la àdduna ñàkk moom la Sénégal ñàkk moom la jullit yi ñàkk moom la taalibi cheikh yi ñàkk moom la kër Cheikh Seydil Hadji Malick ñàkk mooy sëñ Issa Touré ñun 98 la commencé ñëw suñu kër 98 ak léegi 27 ans la 27 ans yoo xam ne amul benn bés boo xam ne sëñ Issa tëb na ko pour ñëw Koungheul am na ñoo xam ne daayiraam lañ bokkoon ba am jëkkër ba am ay doom ba doom ya amaat daayira sëñ Issa ngi jokkoo ak ñoom di kóllërante ak ñoom ñu sopp ko bëgg ko ba dëkk yi nekk foofu yëpp am na fa ay daayira yu dul jeex am fa ay taalibe am ñoo xam ne nii macha allahu taala dañ ko gëm sopp ko ñii di ko tuddee ay doom ñii di ko bayal ay tool ñii di ko bëgg ko te yàlla rek tax te it mu ànd ak ñoom ngir yàlla rek lu mu am lu gaa yi am mu bàyyi leen ko lu mu am bokk kook ñoom Koungheul ak la ko wër yëpp Saalum ak Jolof ak fépp am nañu lu leen metti lool jullit ñi am nañu lu leen naqari lool ci jëf ju ñaaw ji ak kaddu gu ñaaw gi kaddu gu ñaaw nga jël teg ko gor nga peese ko bu doon sa baay la doo ko wax bu doon sa yaay la doo ko wax bu doon sa nijaay la doo ko wax bu doon sa mag la doo ko wax nga toog nga xam ne ay doomam sax caatam sax moo la mag nga mën a toog ci internet yàq deru nit di wax ci moom loo xam ne adduna yëpp la daj ba ku la gisati di la daw wala di la seexlu te li ngay wax dara du ci dëgg ku la laaj preuve nga ne am nga preuve amuloo benn preuve ngir yàq deru gor yi loolu moo xew ci réew mi te yonent bi nee na jullit bu ne araam na la sa mbokk jullit ngay wax ci deram lu ñaaw ngay tuur deretam mbaa ngay jël dërëmam
léegi nag sunu borom ne yaa ayyuha allazina amanu ijtanibu kasiran min azanni inna baada zanni ismun wala tajassasu wala yaghtab baadukum baada lekk nit tër rendi ko sax moo gën a sedd moo gën a nooy moo gën a rafet jëf ju ñaaw ji ñu jëf sëñ Issa Touré kon nag li ñuy naqarlu di ko naqarlu di wax état nañu sécuriser seen doomi réew nañu sécuriser kilifa yi nañ leen jox gëdd nañ leen jox ay taxawu ba nga xam ne yii dafay xewi ci réew mi kilifa gu toll nii nga xam de li fii janax sax waru fee dee nit ñi duñ xam ka fan la ne janax waru fee réer duñ ko xam rawatina nit loolu ñaaw na lool nag te état bi war na ci suñu réew mi problème mu sécurité la ñu am kii bu réeree 22 jours ñu toog ñu naan ay benn xale sàmm fero mu nee na am lu ko xeeñ ak mu wooteeg nangam loolu xayaasuut loolu xel mënu koo xalaat waaw ana sunu force de l'ordre yi nga xam ne ñu ngi leen di bàkk ci xam-xam di leen bàkk ci efficace di leen bàkk ci enquête di leen bàkk ci lépp dégg nga de ñu ñëw ba ñoom ñu ànd ak ñoom fii ne leen sëñ bi fii lañ ko mujj a gisee dégg nga de depuis laata tam xarit ba léegi nii amuñ ci dara lu ñu leer toog ba léegi ñu woolee waaw kaay la ñu ñëw ñu génn teg ne waaw kii la wala du kii ñu ne kii la waaw nañ ko rob waaw sax loolu dafa yomb sëñ bi loolu dafa yomb lool waaye duñu ko bàyyi tey duñu ko bàyyi ëllëg incha allahu taala dañ ci ànd ba yàlla leeral dëgg gi ndax yàlla miy attee yàlla na yàlla attee yàlla miy leeral yàlla na yàlla leeral ci darajaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam amul kuy jullit waxuma la taalibe cheikh de wala kër alaaj amul kuy jullit ko amul lu la naqadi ci jikko jëf ji ak wax ji ak lii xew amul kenn ku yàlla bind rek lulul boobu ba nga yëgee yëf yii moo xam nga sëriñ bi wala xamuloo sëriñ bi moo xam amoon ngeen kóllëre wala amu leen woon kóllëre lulul boo am nga lu la metti lool ba nga yëgee lii nga yëg ne choc moo la dal ndax kat yonent bi sallallahu alayhi alquran dafa wax ne man qatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala naasa jamia mu ne képp ku rey benn nit dafa mel ni da ngaa rey nit ñëpp waaye rawatina ku mel ni Serigne Issa Touré Serigne Issa Touré Cheikh El Hadj Abdoul Aziz à l'âge de 14 ans la ñëw ci moom dégg nga de bi mu amee 17 ans mu jox ko wird bi mu amee 22 ans mu jox ko lijaasa mu am 33 ans mu jox ko deuxième lijaasa macha allah sëñ Mansour borom daara ji balaa Abdoul Aziz génne àdduna sëñ Mansour borom daara jël ko jox ko itlaax may ko oto yóbbu ko Makka macha allah muy ànd ak moom mu ne ko ndigal lu la Baye Abdou joxoon danaa la ko joxaat ba yokk ko mu génn àdduna Serigne Cheikh xalif général de Tidiane ñëpp di ko wër kenn mënu koo gis mu woo ko recevoir ko waxtaan ak moom Serigne Cheikh génn àdduna mu jaal